def yi lenn lii quoi mais tamit bu defee lenn li xëy na am na lu nekk ci ginnaaw lu laxasu ci ginnaaw lu baree bari loolu moo waral mu def lenn lii ndax Bibis kese non amul fitu def yenn façon vidéo yi quoi en tout cas choqué na ma trop mooy loolu. choqué na la waaw. tey nga doon koo xamante ni yàgg nga liggéey ak Bibis. léegi liggéeyatu leen parce que yow yaa doon ex manager bi nga xamante ni peut-être doon nga liggéey ci moom ci clip yu bari son yu bari sa studio la ko doon tourné tey lan nga ñu mën a wax ci Bibis quoi ci début ak fi mu egsi fii nii tey. bon Bibis li ma mën a wax ci moom bari na parce que Bibis day xale boo xamante ni dafa dëkk Malika ma dëkk Malika yàlla def tey ji ñoom ñoo ñëw seen bopp. naa la woon image yu premier jour bi ñëwee sama studio ma may ko son mais maa ngi gis ci moom ku bëgg art ku bëgg musique mais ñi ma àndaloon ñu ngi ko doon mokewu def ko comédienne quoi comprendre nga mais man à travers comédienne bi gisoon naa ci moom potentiel boo xam te ni tey jii à travers comédien bi comédie bi muy def mën na ci am lu nekk quoi yàlla def un jour viendra moom moo ñëwaatal boppam ànd ak Mia magam bu jigéen ne dañoo bëgg nga jàppale ñu ko produire ñu bon man nag label laa yor ma tegaleen samay contrat ne man sama liggéey nii lay demee ñoom ñu accepté ko mu commencé ñëw ci man ñu commencé liggéey yaayam ndeysaan ñu koy ñaanal fu mu tëdd suuf oyof ci kawam mu nekk mère bu baax Marème Mbaye yal na ko yàlla yërëm xare ko aljana mu yaay ju baax yaay joo xamante ni vraiment lu rafet rek la mosoo sama diggante ak ñoom Bibis chaque jour li mu leen doon wax mooy jàppante leen ak Bib Boss ba muy feebar Bibis moom xam na li may wax Mia xam na li may wax Weuz xam na li may wax ma muy feebar ma toog benn jour ñu woo ma ay guddi Bibis mu ngi nekk seen kër di yuuxoog yooyu noonu quoi ma dem nekk yaay ji moo sonnoon rek yaay ji ma ñëw yaay ji ne leen Bib Boss mi muy dund muy dee jàppante leen donc wax jooju day nekk loo xam ne à tout moment su ma gisee Bibis def yéen nii wax jooju daf may revenir parce que dama naan man est-ce que nekkul li ma bàyyanteeg Bibis moo tax Bibis def yéen nii est-ce que nekkul leen li est-ce que nekkul yaay ji li ma dénkoon tamit est-ce que sàmm naa ko carrément mais ndimbal da cay fekk loxol borom parce que ànd nañ ba ca biir mais xam nga xaalis dafa seytaane Bibis bi yaay ji di gaañu mu ma fekk ci yoonu Mauritanie ma yegg Mauritanie ñu woo ma ne ma yaay Bibis wàññeeku na mu metti ma trop ma woo Weuz woo gaa yëpp ne di yegg leen fa dem leen taxawu leen ko ni nga lépp lu ci war rek def leen ko comprendre nga ñu dem foofu après bi affaire bi jàllee ci la lépp commencé xew quoi ci la problème bi commencé bi dëj bi jàllee famille xam nga pas famille sax mais je peux dire que sa grande sœur et tout comprendre nga ay problème yu bari commencé ci am Bibis ak Weuz jote ci xam nga mu dugal ay mots yoo xam te ni vraiment bert na ma ay da ngeen maa exploité genre wax yu metti xam man mosuma bëgg wax ci sama problème ak Bibis parce que mosoon nañu def interview ma yow mais boo xoolee dama cof wax ji parce que bëgguma ci woon dugg mais nag comme que dafa def clip boo xam te ni ku nekk ak may woo jàpp ne man maa nekk ci ginnaaw il faut ma génn. ñu bari jàpp nañu yaa nekk ci ginnaaw yaa derrière bi yaa produire clip bi voilà mu doon affaire boo xamante ne question bu Sénégalais di posé. bon ñi ko produire man produire ma clip bi Bibis nekkutul samay loxo Bibis libéré naa ko depuis ma nekk Mauritanie problème boobu am mu nekk ay exploitation daf ci dugg dañ ko exploité man koy bu exploitation da am Bibis yow yaa ñu exploité parce que ñun dañoo jël suñu temps jël suñu lépp jox la ko Bibis dañoo sacrifier suñu lépp bàyyi ñëpp concentré ci yow de zéro to héros ba ma amugul dërëm ba muy fanaan ci benn néeg moom ak yaayam ak magam bu jigéen ma fekk leen fa ne leen wallaahi di ngeen génn fii di ngeen am appartement ba bañ am appartement seen yaay di ko fekkee lépp maa ngi ñoom rayante guddeeg bëccëg mais comme tey bu àdduna demee ba neex ba coow yooyu am ci xam nga ay da ngeen maa exploité wu leen man gor laa man ko Bibis comme que wax jooju am na ci te war mu ngi bëgg dugg naa la bàyyi nga dem ak li dal sa xel mu ne am na ñu ma bëgg a jàppale am na ñu naka ñi ko bëgg a jàppale ñëpp sama entourage la ñi ko bëgg a jàppale ñëpp sama entourage la nekk di ko woon kaama ménage la kaama def mooy boo yi ko tournel clip bi sama studio lañ doon nekk fa lañ xamee Bibis maa ak ñoom lekk ndekki añ reer sama studio lañ doon fanaan ma dem Mauritanie jox leen sama caabi ñu nekk ci studio bi ñoom ak Bibis guddeeg bëccëg ñoom ñoo tourné tey produire clip bi ñoom ñooñu lépp loolu laxasu ci ginnaaw ñoom ñoo tourné clip bi parce que xam nga la moo tax clip bi Bibis dafa jàpp ne dafa fay te Bibis fayul xam nga artiste boo demee ba jàpp ne fay nga parce que fayoo mais ñi nga nekkal ñoo mënul liggéey dañoo dem ba ñoom jaaxle nañ parce que génn nañ ci koor gi jàllut ñu ne pourquoi pas comme ñu defaat beneen affaire génn nañ fi ay bad buzz mariage génn nañ fi yu bari duxut léegi nag ñu ne comme nañ génnee ay awra Bibis ñu wane ko ñu exposé ko parce que showbiz lañ booy bëgg a def te showbiz du noonu tey ñoom dañoo yàqal Bibis ci lu bare tey nit Sénégal dafa nekk un pays de valeur tey Bibis da doon am ay sponsor doon am ay contrat concert Fosco yi passé Bibis moo joué mën nañu Fosco yi bare
Fosco yu bëree bëri Bibis moo ko joué. ren Bibis ban Fosco la joué. demul ci bi nga koy yor yow. ci bi ma koy yor Fosco yu bëree bëri wallaahi benn journée dañ doon tourné 4 écoles. ci benn journée dañ doon tourné 4 écoles. joué fii encaissé xaalis yu weex tàll moom mu jël def ci poosam. mosuñu ko exploité ñaar dërëm. parce que nee na bu ma juumul daf doon wax naan sama manager moo lekk suma xaalis buñ ma mësaan a fay sama manager mooy lekk xaalisam da nga doon lekk xaalisam. wala loolu boobu ex manager am avant man la xam nga Bibis njëkk naa manager ay booy ko doon manager fii. ok ñooñu la doon wax ne ñoo doon lekk xaalisam ci la jugee ñëw ci man contrat lay liggéey man label laa yor. Bibis dafa ñëw ma tegal ko contrat bi ne ko yóbbu fu la neex ñu liiral la. boo demee ba mu doy la. carrément nga ñëwaat nga signé mu dem ba mu xool yóbbu fu ko neex mu ne contrat bi doy na ma mu daal di ñëwaat ci man indiwaat contrat bi. ne ma damay signé mu signé ak man ba mu signé ak man yow gis nga ñeneen gis nañ ñëpp gis nañ avancement Bibis. ci la def koor ci la def feeling ci la def lépp ci la def tournée dem Gambie astafurlaa dem Mauritanie jóge Mauritanie ñu am contrat Gambie dëju yaa bi moo tax demuñu. te wallaahi amoon nañ contrat ci Vigie bi mu war a joué su ma jumul Espagne xaw ma Italie. barki alxuraan amoon nañ contrat boobu mais Bibis ay kayitam parewul woon ci laa jug doon démarché ay. ci ni muy dof loo nii kon Bibis mi ngi liggéey. gars yi ko jàppee ba comédien. wallaahi ci ni muy dof lu ni promoteur woo na ma ne dafa bëgg a yóbbu Bibis su ma jumul Italie ci concert Amadeus la xaw ma Vigie mu boole leen ñoom ñaar. comprendre nga ne foofu gars yi dañu bëgg Bibis ba démarré contrat ba waxtaan ci prix ba waxtaan ci lépp. promoteur bu proposé woon na sax pour dëggal ko concert Malika Place même promoteur bi bëgg a imposer dafa am base Sénégal xam nga bëggoon def affaire yu bare ak Bibis mais après bi suñu problème amee bon aussi moo amoon ay problème këyit tu vois man ma nekkoon ci di démarché mairie jug wàcc xam nga tribunal dem yu bëri commencé di ko lijjantil ay këyitam. ala ci diggante bi ci la am ay affaire yu ma doon lijjanti yu urgent ma dem Mauritanie ci la lépp xew. bon après nag dimbal da cee fekk loxol borom man su ma lay dimbali te bëggoo ma jàppale la te yow neexutoo contrôler tamit. Bibis dafa am yoo xam ne da koo bëgg te nee ko li nga bëgg mënoo ko. muy lan. tey Bibis dafa bëgg a nekk benn daf ma yàgg wax dama bëgg a mel ni Jeyla. dama bëgg a mel ni Ndaxte dama bëgg a mel ni keneen ak keneen mais ñoom Ndaxte defuñu lii. du nii mu nee ko Bibis mën nga mel ni Ndaxte. c'est-à-dire da nga bëgg a wax ne Bibis succès moo ko sonal quoi. voilà pas succès moo ko sonal sax mais tey Bibis dafa bëgg nekk star bu mag. te nee ko yow yàlla dafa am lu mu def ci art musique dafa bari façon dafa am ko def comédie musicale am ko xam ne day def musique normale man dama koy taxaw ne ko Bibis munoo way sama rakk nga dama lay wax dëgg xam nga nit boo koy produit da nga koy wax dëgg munoo way yow da nga def comédie mu jàll Sénégalais yi bëgg la ci parce que yow yaa ngi def sa comédie mu ngi jàll nit ñaa ngi la ci bëgg yaa ngi ci am say contrat yaa ngi ci faj say soxla yaa ngi ci dimbali say waajur léegi c'est quoi le problème nga def sa comédie musicale daal nga def sa comédie musicale nga continuer ko Pawlish Mbaye mu ngi gérer keneen ñu ngi gérer Medza instant yi sama rakk la Medza sama rakk la suñu papa yi ñoo bokk benn baay. Medza la pro. tam dëkk Tivaouane. barki alxuraan sama papa ak papa ñu bokk benn papa. sànq la ma woo téléphone. te pourtant bi Medza di débarqué magam mi woo ma ne ma Medza dañ la ko bëgg a jox man leen man dama nekk ak di liggéey ak Bibis. te Medza mu ngi Tivaouane dafa sori. bu dee mën na ñëw Dakar xëy naa ko mën a dimbali mais comme que mu ngi Tivaouane comprendre nga. na rayante foofu quoi man lu ma ko mën a jàppale ci conseil wala ci dara naa ko koy jàppale. Bibis moo tax liggéey ma ak Medza. te Medza ba nii sànq mu may woo téléphone. comprendre nga donc c'est ça le problème c'est-à-dire que tey Bibis bëgg na am yenn affaire yi bëgg na sol yenn affaire yi mais dama ko koy yàgg damay xull ak moom Moussa mii booy xam na li may wax tournage kii Bibis lii lay sol man ko doo sol lool. kon ba tey jii ba la ci lii fekkoon du ko sol. wallaahi barki alxuraanu karim Bibis xam na moom day wax ma ne ko Bibis lii doo ko sol parce que Bibis il faut mu nekk kum xaw a ragal. parce que jigéen la mais xale la boo xam ne xamul lu bari. xam nga dafa xaw a am fit tuuti. léegi fit boobu nag yow il faut nga xaw a jël fit bi tuuti comprendre nga pour mu bañ a def yenn yi. mais tey bu dee da ngay produire artiste nga ragal artiste bi wala ngay produire artiste nga xam nga di wut lu ko neex. moo indi genre affaire yu mel nii. bul sol lii on avance man day wax man ko solo lii ngay sol suñu wax sa bëriwut. su ma ci waxee parrainage dem na taxaw fële wëz taxaw wax ñu ne pare nañ ci loolu lay sol moom lay tourné clip moom lay jàlle après mu jeex. parce que jigéen la te day màgg day am ay dafa am valeur yoo xam te ne tey jii carrément fi lañ ko fekk te fi dañ ko war a respecter. mais c'est pas à cette façon li nga xamante ne tey moom la def nii quoi man moom je suis pas mooy loolu. Saliou tey mu doon vidéo boo xamante ne ñu bari ñu ngi ko partage ci réseau yi. yaa ngi comprendre ku nekk mi ngi commentaire ku nekk mi ngi wax. tey ba si bari ñu bari ñu ngi koy suggérer ki nga xamante ne moom mooy Mame Makhtar Gueye Jamra jàpp nga ni mën na ko woolu ci li mu def nii. bon mën na ko ci woolu mais man damay ñaan njëkk parce que Bibis xale la Bibis 2008 la judd. moom Bibis Ndiaye 2008 la judd. wallaahi xamul lu bari lu mu def lu ci bëree entourage la rek. kon da nga jël toor bi yëpp teg ko entourage la. waaw bien sûr parce que entourage la. parce que mooy ñi tourné clip bi. ñi bind son bi sax ñi ko bind garaal mais ñi tourné clip ñoom ñëpp yéenewuma ci kenn ñu woola
ndax maa ngi ñoom ñoo dëkk. entourage bi samay xarit ñoo ci nekk. ñoo xam ne tey maa ngi ñoom ñoo doon nekk guddeeg bëccëg xëy na tey la xam nga àdduna ak ni muy demee. comprendre nga àndatuma ak ñoom man maa ngi sama bopp ñoom ñu ngi seen bopp mais yéenuma ci kenn loolu. comprendre nga mais tey li may wax rek mooy Bibiche ñoom ñëpp ay xale lañ. erreur la rek pour man aussi entourage beeg ñëpp erreur la rek xam nga bad buzz ak showbiz moo sonal nit ñi. le mot showbiz ak bëgg a bokk moo sonal nit ñi. te alors que xamuñu nuñ koy defee. xaw ma nag yan façon correction la ñuy teg seen kaw wala leneen ak leneen mais dañuy ñaan njekk rek comprendre nga Jamra et tout ça nañ jël lépp teg ko ci suuf. Bibiche na génn def vidéo jéggalu Sénégalais yi comprendre nga continuer carrière am pourquoi pas xale la. tey ginnaaw bi nga xamante ne Bibiche yoratoo ko tey si nga ko commencé gis peut-être mu nga jàpp ne mi ngi commencé def yenn erreurs yi ba ci soli yenn sexe yi nii tey lan nga ñu mën a wax ci moom nit ku baax la koo xamante ne wax dëgg fa lu ñu ko conseillé lu ko def wala lan la wala moom am na fitu boppam goo xamante ne moom mën na engagé wu ni lii maa koy def donte xale la. non xam nga xale même xale yëpp a yem xale boo gis am na ay rêve ci bopp bi. tey jii Bibiche xam naa ko Bibiche am na ay valeur. am na ay valeur. waaw Bibiche am na ay valeur Bibiche jigéen gu baax la Bibiche yàgg nañoo ànd ma mu fu ne. mais xam naa ne jigéen bu am valeur la jigéen bu xam boppam la jigéen bu xam lu mu bëgg la. soo ko waxee kon lu ko gars yi di tabbee nii lekkul ci moom. non moom da ngay wax man la Bibos man wallaahi xam naa fi mu bokk te damaa bëgg sigil sama yaay. damaa bëgg am nu mu koy waxee sax xaw ma laabaanu fajar xam nga yëpp da ko doon billaahi dañuy toog ma ko doon wax ma koy reetaan. na ko góorgóorlu ci am na ay valeur xale la mais maanaam showbiz la nit ñi comprendre ak jël ay risque ay bëgg a yéegaat Bibiche pour moom dafa fay loolu mooy seul problème bi mu am mooy Sénégal moo nekk dëkk boo xam te ni tey jii ni ñuy def artiste moo bon. waaw dañuy xëy rek. dañuy xëy laisser passer laisser xam nga di la commentaire fay nga temps yi xewatoo loolu mooy indi artiste bi bu dee am na foo ko aar bi toll dina def le tout pour jugaat. loolu moo waral ñuy def ay bêtises ñuy def nii parce que sénégalais ñoo gëmul seen bopp sénégalais ni ñuy consommer musique baaxut sénégalais amul ngëm-ngëm ci dara. ci artistes yu mag yi artistes yu ndaw da ngay gis artiste bu am talent nga xëy un jour viendra dootoo ko dégg. gars yi fàtte nañ ko gas nañ ko suul loolu mooy indi problème yi moo tax kenn ku ne nga gis ñii di wane seen i awra ñii di def leneen ak leneen ñii di def leneen ak leneen alors que jaru ko musique Sénégal ci boppam la ñu war a xoolaat comprendre nga aussi public bi tamit xoolaat boppam. parce que tey yu bari bu koy def danaan xëy na ñu ngi koy gis ci plage yi ñi ñaa ngi koy def ñu ngi koy gis ci lii ñu ngi koy def pourquoi pas ñu def ko. alors parce que ñu bari garaaw luñ ko ñu ngi naan non am na si yoo xamante ne si yéen commentaire dañ naan non boo demee ci plage yi ñu ngi koy gis xam nga vraiment ñu bari daal ñu ngi koy ñu ngi koy non garaaw na moom ku ne garaawuloo ko yow doo nit parce que jigéen même boo nekkee ci place sol yenn sol yi sax da ngay xool nit ñi ni ñu lay xoolee comprendre nga rafetul nga nekk ci place sax def si yenn parce que Sénégal lañ nekk ñun dañu am suñu réalité fii du États-Unis fii du Amérique du maanaam duñu ay américains ñun nous sommes des Sénégalais dañu am suñu culture xam nga ay nous sommes des musulmans boo jëlee Sénégal. waaye nag musique tamit du diine de saa yi. musique du diine mais 90% musique à travers musique. à travers musique nit mu ngi ciy yeete. dëgg la à travers musique nit mu ngi ciy def lu nekk. comprendre nga tey musiciens yu bëree je peux dire sensibiliser nit ñu bëree. comme tey musique boo demee ba mu nekk maanaam benn source d' apprentissage comprendre nga comme da nga am nee nuñ ko war a exploiter mais pas nga jël ko di ci def n'importe quoi. man je suis pas d' accord que musique même bu dul diine tamit musique tey mën nañ yàlla maanaam mbiru yàlla loolu mënuma ci dugg quoi mais tey carrément gars yi nañ xoolaat bu baax a baax tey yi ñuy def. comprendre nga showbiz jarul yenn yi. àdduna bi dafa jeex ba pare. voilà te image day des macha allah mu doon ko xamante ni saa su ne. ku xam Bibiche xam ni moom moo ko yoroon ca ba muy doog a door ci image yu njëkk ya ci vidéo yi ci ëpp yi ci gën a viral bokk na ci ki nga xamante ne moom mooy Bibos moom moo ko daal di def Bibos presque xam naa ne léegi ñu xaaj jëm ci jeex. mais tey mu doon dëkk boo xamante ne dëkk bu am réalité comme sànq ni nga ko waxtaanee Mame Makhtar Gueye Jamra ñu bari tey di dal ki nga xamante ne moom mooy Bibos lan ngay wax ñooñu. bon ñu koy dal parce que kenn ku ci nekk bu dee am ngay doomi jigéen c'est normal nga dal Bibiche parce que tey lenn la xëy na bu gars yi yëpp bàyyee mu jàll rek dinañ ne carrément garaawut. keneen dina koy defaat leen lu gën a pire. loolu moo tax ñu bari tey jóg di wax. mais yow tamit en tant que bi nga xamante ne yaa am dénk na ko ne ak lu mënta xew da nga waroon a jàpp. nee naa la ndimbal da cee fekk loxol borom Bibiche dafa am ay grande sœur. dafa am grande sœur am ay magam. comprendre nga man su may dimbali nit tey benn famille bi ñëw taxaw ci diggante bi. te ñoo bokk. lu gën a bokk gën a yey quoi en fait comprendre nga bu ñu nee la lii tey sa même sa yaay seen yaay bu waxee te ñoom fonkuñu ko man du ma fi ne di rey sama bopp man dama am sama jabar am samay doom comprendre nga j'ai mes projets j'ai d'autres artistes yoo xam te ne war naa mën a nekk ci ñoom que may concentré wu ci koo xam te ne bëggul ma jàppale ko c'est ça en fait loolu mooy suñu problème parce que bi mu demee dem ba sentir ne kii bëgg na demal boppam parce que contrat mu ngi dugg wala leneen la mu ngi dugg da ngay gis chaque jour changement day am. dafa jàpp ni contrat yi commencé na dugg siis bi commencé na dugg yow da ngay wàññi li nga xamante ne moom mooy xaalisam. man Bibiche soxloo ma xaalisam moom xam na ko Bibiche man dama ko doon jël yóbbu ko Sandaga jëndal ko yére jëndal ko dàll wallaahi boobu amagul dërëm di ab ay perruque jàmm di ko dëppal ci bopp bi ñuy dem di jouer ci
ba may ànd ak Bibis du xaalis moo tax mais dama ko yërëmoon am yéene ci moom te am lu ma waxoon yaayam. dina am fu ma ko yóbbu. ne kii incha allah rabbi dina am fu ma ko yóbbu te ñaanal ñu rek fi ngeen dëkk fii di ngeen fi jóge Bibis xam na li may wax. noonu la contrat yëpp ñëwee ay Zoboté contrat yëpp sama loxo la jaar yoo xam nga li may wax. contrat yi Bibis di fayeku ba nii Zoboté yëpp maa ko signé. comprendre nga. te Zoboté bi ñu ko signé dama ne ko exemple bi ma signé contrat Zoboté dama ne ko Bibis bi ñu waxee dama ne ko xaalis bi jëlal. soxla ma ci dërëm contrat Zoboté musuma ci lekk 1 franc lépp laa def Bibis pour rek muy fay location am comprendre nga gérer ko leneen li muy amaat comprendre nga yenn contrat. concert yi yenn contrat yi yooyu dañ ci doon jël suñu pourcentage parce que label lañ yor quoi dañuy fay suñu location dañuy wutee suñuy caméra yu ñuy tourner suñuy clip comprendre nga dañuy fay suñu ingénieurs yi fa nekk dañuy fay ñi ñuy liggéeyal comprendre nga y a des sujets dañoo am famille dañuy liggéey ñun foowuñu dañuy jël liñ ci am ñu denc moom lam ci am ñu jox ko moom bu taxawee ne contrat mës naa ñëw amu ci lim ci war a am waxul dëgg mais le contraire contrat bu waree ñëw da ngay gis seen xam nga magam yee kenn ku nekk bu xulli bëtam commencé changer parce que xaalis nga dugg c'est ça le problème. est-ce que ñoom xam nañu rôle contrat quoi c'est-à-dire maanaam nit ki signé ak nit ki contrat. xam nañ ko xam nga maanaam dafa am loo xam ne gore la nit da ngay gore ba keroog ngay dee parce que dërëm bu ngay commencé ci dërëm nekk fii buy dem ba 1 million nit ki li nga war a lekk ngay lekk te da ngay xam ne 1 million bi li ko indi du moom kese xëy na ñun ñu nekk ci ginnaaw di ko conseillé ñun ñu nekk ci ginnaaw di xalaat di def yenn affaires yi ñun xëy na ñun la bañ ko bàyyee gis nañ amatul benn contrat bu mu gaje fii dañu waxante dëgg. gisatuñ benn affaire bu mu def lu extraordinaire moo waral tey yëpp parce que bëgg na gañewaat contrat bi am na nu doon amee xaalis Bibis doon yàq Bibis yére mu sol doon ko sol du ko solaat ba ma naan ko bàyyi yàq loolu baaxut tollu ko fi Wally Seck tollu ko fi Viviane toll bàyyil yàq parce que boobu xaalis bari na ci moom yomb na ko jàpp na yaayam bi yaayam feebaree ordonnance si Bibis ko jënd ci à travers contrat mais est-ce que xam nga Bibis nag Sénégalais dafa jot na nga leeral Sénégalais que ni Bibis gars yi ñu ngi ko jàppee nit ku wéeru wala exemple ñu ngi ko jàppee koo xamante ne comédien la. mais Bibis dafay faj ay soxla. Bibis bi yaayam feebaree bokk na ci ñi nga xamante ne moom moo ko faj. ba pare ak yeneen yu nit ñi mënta wax donte xale la est-ce que jorul tamit nga wax loolu Sénégalais yi parce que Sénégalais yi tam dañoo jàpp ne Bibis day dox nii rek. dofluwul. jinne jàpp ko xale la. man su ma wax dama naan Bibis xale la doful man xam naa Bibis dañuy waxtaan. doful lu ko arrangé xam na ko lu ko arrangé wul xam na ko. Bibis macha allah jigéen gu baax la. dimbali na yaayam location bi fii ñu dëkk yëpp moom ci xaalisam la ko doon fay ak benn créé benn markam muy kaay mool. mooy produit yooyu ñuy jaay moom moo ko moom magam bu jigéen. te yooyu ginnaaw yàlla mën naa ne bu taxawee maa ngi ñoom ñoo ànd Mauritanie ñuy di góof yoo gu bari. ci lañ ko naan affaire gonflé ñu laaj ma man leen loolu projet la bu ngeen ko taxaw bu ngeen ko defee day dox te pourtant projet la boo xam te Bibis moo ko doon publicité Bibis sama élément la mosuma ci am ñaar dërëm. comprendre nga mosuma ci am ñaar dërëm mosuma ci teg sama bët. parce que dama loolu seen wërsëg la nag ñoom nañ ko lekk man maa ngi doon liggéey feneen benn société di fay sama salaire. di ñëw di def sama studio def leneen ak leneen. Bibis mosul dof doo doon fay location plus de 130 000 xaw ma 150 000. bu yaayam feebaree mu faj. bu yaayam feebaree mu faj. seen kër lu fa manqué écran télé moom mi yaa ñoom ñu jaayante jënd. te à ba nii ñoo dëkkal seen bopp. ba nii ñoom ñaar ñoo dëkk ñooy fayal seen bopp dofluwul mais entourage bu bon moo baaxut nit booy ànd da ngay ànd ak ñu la mën a apporter dara. man ku nekk woo na ma jëlaatal Bibis mais li ma wax rek c'est-à-dire que tey jii man amatuma woon temps bi aussi bi ñu waxee dama leen Bibis naa ko bàyyi mu dem rek xëy na suñu ànd fii la waroon yem quoi dafa waroon jeex woo na ma dafa may woo ba nii dañuy wax téléphone woo na ma wax mais à travers problème bi mu amee nii déggante wuñ ci woowu ma ci parce que bu dee def yenn affaires yi nii du ma ci wax dara parce que xam ne man bu ma waxoon tey clip wala lu mel nii wala mu envoyé ma ne lii lañ bëgg a génne dama naa ko bu ko génne parce que man nee naa ko Bibis man sa mag laa même su ma liggéeyutul ak yow sax man amu problème àdduna lu ànd dañoon ànd jeex na bu looy waajee def woo ma nga laaj ma ci samay conseil ma conseillé la ci nga jàll xam na li ma koy wax ba bu muy joué Tamba cette fois pour la fois passée ba lam sol bi ma ko envoyé dama ne ko li nga sol fii baaxul moom sax mu ne ma li ma sol dama gêné wu woon sax ci kaw scène bi ma ne ko li nga sol baaxul sama rakk la en fait mënu ma koo bañ te jullit la voilà donc Sénégal nañ ko comprendre xam ne Bibis xale la rek mooy loolu voilà ayca mi ngi noonu saa su ne comme d'habitude daanaka waxtu wi sax mi ngi xàcc jëm ci jeex waxtaan bi jeex na en tout cas ñu ngi leen di fàttali que ni kii ñu jàkkaar loolu moom mooy l'ex ménageur ki nga xamante ne moom mooy Bibis di Bibos mu yoroon Bibis ci début bi fi mu yegg si tey peut-être lu bari Sénégalais yi bari nag xam naa ne dinañ souhaité waat yow nga dem jëlaat ki nga xamante ne moom mooy Bibis parce que peut-être yekk ko arrangé bu waxtu wi jeex na ak yéen moo ngay daal di sànni ak yéen sa dernier kàddu daal ci Bibis. waaw Bibis dara na xoolaat entourage am rek man nee naa ko na dem wut ñeneen ñu mën liggéey mu liggéey ak ñoom
ñu xam showbiz ku ci mel ne yow ak ñeneen bari nañu fi nag ñoo xam te ne seen bopp ndoxang ci mu liggéey ak ñoom quoi ñu maîtriser affaire bi ñu jàppale ko te yàlla tax aussi bañ koy jàppale ngir buzz wala ngir siwal sa bopp nit boo ko jàppale da nga koy jàppale te yàlla tax boo ko jàppale ngir dara loolu laa koy wax di am contentement ci émission bi di nuyu gars yëpp xam nga di kontaan bu baax ci moom moo yow tamit ci toujours disponible comprendre nga di nuyu Sénégal yëpp di nuyu Moussa di nuyu gars yëpp sama entourage di nuyu waa label bi Damel production aussi di nuyu sama artiste yi fa nekk yëpp waa team Damel xam nga di nuyu ñëpp daal di am contentement nuyu sama soxna sama famille ñëpp daal jaa ngeen jëf. macha allah ayca jërëjëf loolu moo doon waxtaan bi ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Bibos di ex ménageur Bibis xam nga Bibis ak Bibos doo xaw a ndróo ñoom ñaar ñëpp bee la commencé loolu dafa ànd nag seen wërsëg yi ñoo ànd yéen ñaar neen leen boolewaat ngeen liggéeyaat di leen jox nag di daje beneen incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf